Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini siar bah bah. Jadi tu saya waktu ay bah. Jadi mana jenis ni airport, ABD, itu lain lain ini siar bah bah. Siar. Ada tak? Layar tu siar tu kita waktu ay itu lagi parti yang airport ABD masih tunggu tunggu. Kalau juga lagi siar bah bah. Jadi waktu ay bah bah lain. Ada tak? Assalamualaikum. Fal TV. Sharon Bogit Fal TV yep. Sharon Bogit Al yep. Di Teolo Fal TV. Sunu sen ñun bay walé ha. Ñi dul bay walé sax Fal TV mom. Fal TV par deux fepp la. Da ko par deux. Ligi waw. Waw. Da mom. Da yow xam nga lepp. Ah yow jorin nga fi. Bërepp bi ni yow jorin nga fi. Xam nga lepp dina suñ ko ko dañuy ñaan yalla rek Fal TV te ko ci kanam. Tay nak nogi soko tambale comme ni non ko doxé rek sa su né ati di wessu nogi sa su wér yu fegna rek dañi bu téro rek ñu bay fa suñu yité lepp manam moy ndog yi la waaw ndax dañ ni ku ñaan ñak kat bo jënd am ah ndax ndariñul bay fa mom du dara luddul manam mo am ndariñ famu nek bo amatu ndariñ rek nekatul bay fa ah ñun sëriñ ñu non lañ ko non lañ ko tarbiyé ah ba taxna sa su na dal su koor gi tambalé ñun dañuy nekk ci ndog yi dañ koy tambalé fi ci Touba IBD zone de fret nga xamni fi bërepp la bo xamanteni ay toll la bërepp la bo xamanteni tay ji tumuranga fi dafa yomb parce que bo déggé zone bu melni aéroport da nga nan lepp amna fa IBD boko déggé ma ngi dem aéroport da nga nan lepp amna fa kon jarumay fagu dara fekk na or ko demewul non kon sa su nak bo ñëwé fi ni da fay baax bay fa li nga xamanteni dunul non ko xamnañ lu fi bané xamnañ lu fi ciona té lepp ma ci bolé mu nek ak tiant sun day war sa su né ñu taxaw ci taxaway bo xamanteni da am solo waaw ndax dañ di goor rek japp ci goor goor jappat ci goor lo tax goor yegg fa yalla sa su né dal nekkal fi juliti yalla yi nga xamanteni no wor ba ngon jot sa su ndogé sen koor rek bu ngeeso gis bay faali lool moy sun jariñ ci koor ina señ tuwa wa non lañ ko defé fep di ñaanal señ ambi xadi mu yagg fi lool borom daru bay ray mu yagg fi lool ak jabodu serif assane yep te xamni maam kep ko xamanteni rek tay bëggu ndogu diko roy rek way man di jëgë rek way man di jëgë rek wa ba señ tuwa wa non la demé wa sa ñu ré faati yow dañuy gëna yaaral ndax campenal bi daw sun campenal prisonnier yi ni nga xamanteni leen yobul ndogu depuis 2009 lañ ko tambalon ñu and ci ak linguer mami mami job ben bu tfm mu nek yaay fall bo xamanteni jambaro lol bina señ tuwa waaw ñu ci and ak mom ci prisonnier soxna yam tiab yeen na fete ginaaw ci koor gi ñu leen fatali ko bu baaxa baaxa baax na koor gi ni day tar mo xam ñu nek 100 mètres mo xam ñu nek forbe mo xam ñu nek sibi khotan way nek rek tiab fete la ginaaw ñu ñaan suñu borom genn la fa ak jamm salam ndog yi nga xamne dañ koy def ñu ci wo mbokk talbe yeb amna ni ñen jappu bis bu ñu jappé bis mom Fal TV yow dañuy bëgg nga tew campenal nga woné loolu ndax loolu day am solo genn na señ tawa jappu guñu bis yagatu dara fi ay waxtu yu neew rek gaay no ngi ci bu ñu ko yaatalé rek inshallah rabbi yow ñu la ko biral wa mais fi ci Touba IBD mom zone de fret mom jërul yaay ni wa ndog yi mom mbokk talbe dañ ci jappu wa ñun xolal dañ cey gëna oyaf gën cey disponible mo tax nu nekkal leen fi mais tet yi mom yow daam ya ma gëna xam non la démé kon tawfiya rek ñepp wa kolo kulim joom barki señ tuwa ndax jëf jël la ligël yalla mom ligël yalla amul wonaw amul pogorew amul ma ngi ni koy jëf ta yalla tax jëf rek ta yalla tax wa sun borom bis bu la fekk sé nga xam li nga doon jëf li la dañu fofu lañ taxawé dina señ tuwa sa deureum ak sa jinni kenan ak ki am yene ki ñoo def dolem ñu loolu lañ boole yamale bi no señ tuwa ndax ba ngeen ko lay def ak legi ñaat ak na ci yag na parce que no ko tambal depuis aéroport l'épaule fin aéroport l'épaule bi ni waji ko ci fi bi ñëwé fi nak ba legi mom suñu borom dogal na ngoy matalé wa sa su ne nak day gëna ko kawé day gëna foxé wa lim non ci def ben tartar yi ak metti metti yi ak tambal bi
jaga leg ayak na santana dina sinto parce que heure yi mom dama dan dran gina tar ci man na sinto wa wa dina wa gom xam nga may mais ça dama tok lepp ma fi fek de saxu sugar ngi ne daj telli bi xolal telli bi xolal sama wéccet bi gëna touré ci telli bi sank ni 80000 la li gëna touré wéccet bi gëna touru kon no ngi sante muru wa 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 jeurim pou tay tay da ko yëngal tay da ko basar legi ni te ñom ñoy basar muru be na nga ju muru bi res doore la dakar la juggé kon leppay lepp day faan baan bu ndawé nak waaw waaw nak sinto maam faal yow ñam nga ko ndax bisab bi safnam det ah ci faal ma fa nga ñam lay aw fal tv dal fi dal borom bi dal fal tv borom bi dal fal tv liko tambalé ci ñun chat bi lañu tambalé ci chat bi porteur yi japp chauffeur japp transfert japp douane japp gendarmerie nationale aéroport ñu no bokk nday ak bay buru fof ko feuri a ñi ci kaw no ngi yërem ñi ci suu dal ñu dal no ngi sadd alhamdullilah yalla jaam joy yag bi na seigne touba ah ndam deug ñu ko fek ñi ci aéroport ay ñi lay nek ci tawé yi yeex mo dala waye dafa am ño xamne na saw bis bi ñewé dañ ci taxaw taxway bo xamne taxway cyant lay doon dal waaw ñu kay and ak suñu papa yi diga and ak suñu mag yi diga and ak suñu rak yi yépp ku nekk di ci def sa lu nekk di ci japp ci anam yépp mo tax dal ginaaw ban santé yalla dal di sante yalla bu baax bam ñu indé ci wër bi ndax amna ño xamne fekk won nañ ko ak ñom daw té ren fekk leen ci kon nak ñoñu ñu leen ñaanal yalla fa nekk yalla leen gënal fiñu jugé rawaté sama waju bu jigen bi nga xamne ma ngi mo ñoko doon defaro daw terene yalla def na mu jitu ji ak bepp mbolam julit wax deug yalla dal ñu lay sante yow tamit Fall TV parce que yow lu xew ci dara ji avant ñu gis ken yoro ñu jëfa gis sa taxaway rafet na da lañ lay ñaanal sa chaîne bi yalla nañ ba nekk chaîne bi télé bu gëna mag ci télé yi ci Sénégal fi ndax yow wax deug yalla mérito nga ko dox goor yalla nga baye fal nga da ko baye fal tek sen tank ya fay tek sen tank kon dal ñu lay sante bu baax di sante wa aéroport bi yépp munu ñoo lim ñep na waye nak ñu ngi sant ñep dal waaw wa garage bi suñu président sall Omar Fouye Abdallah tamit mon père mara ñu ngi ni gor yalla Abdallah Cheikh Gumba la bayiwul kenn wa sant nañ dal wër di ñaan dal yalla nañ ko fekke yaa di bare bare barki cheikhuna ahmadou khadim ya jëf bayda ya jëf اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فائتة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم نيغي نوي نيپ دي سيار نيپ دي بال نيپ اك دي نيانال نيپ جام دي نيانال سيرن منتقى خليفة سنرال كل مريد يالا مايك فامي غود لول اك وير لول بام ييغالي لم نرا ييغالي سي يونو مامام بي diko ñaanal sa cheikh jembu fall diko ñaanal khalifa sa ro yeb yalla defal len jamm ñom ñep di jaajeufal ndawi aéroport yi di len sant bu baax len gërem len ñaanal yalla liñu man ni ñu gëna man luko upp ndax ay ndaw lañ ay tout tank lañu man nañu yëngu ci leneen lu bokku ak liñu yëngu man ñu yëngu ci lo xamni mag bu len ci fekk yedd len waye sant nañ yalla ba nga xamé ne ñom xamni fi tek seen tank ba ñi ngi sol seenu dal sol seen bubu takku di ligël Serigne Touba Mbacké ci anam bu nek ndax fi ci aéroport day ragné nañ fi day lu fi xew ci walu yëngu ci walu ñu diiné ndaw yi ñu ci yëngu bu baax baax def seen kem carton bu dé koor la ñi ngi wor bu dé kasso rajab ñi ngi kasso rajab bu dé di safar ñi ngi koy def di jëf ci alal di ci def di ci sonu
ba nga xamé dafa kala suñu jor dal li ngeen di ñaanal yalla bu suñu borom defal leen ko fu sant ñepp di gërëm ñepp di ñaanal yalla mag aéroport yépp tam ndax dégg na kala sa woné mag ñi japp nañ ci bu baaxa baax ko ñu ngi ñaanal mag ñepp rek bayu mel mag nak mo xam transfert bala mo xam safor bala mo xam douane bala mo xam jaaykat bala ñepp bayu ñu kën dal ko lim doom ñi fi nekkante nekkatut ñepp ñi leen di ñaanal yalla yalla yërmënte yéxéñ ndax amna ño xamné man naam ñu fi nekk nonu ñu daw di ko organiser tay nekatu fi ko ñu ñaanal jéggal suñu borom jéggal leen xarel aljana te yéxel leen yalla yalla yërm leen yalla yalla jéggal leen seen recc recc yalla yalla xarel ci aljana fi dawsi ndax ñoom ñu fi nekkanti ko defandoo ak ñun nekatu fi tay te fañ nekk yobul fa seen bop ñi nekk fi leen ñaanal bayyi fi suñu bop ñoom defu ñaanal daral tax yalla yobul leen ñun tam defal suñu borom tax bayyi ñu fi kon ñu leen ñaanal suñu borom jéggal yalla jéggal leen di ñaanal tout tank yi di ko organiser ni yalla may leen xiwal may leen katan ndax man nañu organiser leen lo xamne du bok ak li boba kene manal dara mais ndoko nak bañ demé li neex suñu borom di neex serigne touba ñum ni ci yëngu di ci dox di ko organiser ko ñu leen di ñaanal yalla di sant bu baaxa baaxa baax di ñaan yalla ñi nga xamé ñi no saytu liggéey bi jité ko ak ñi xam def nañ seen ñaq yalla leen yalla faylu ko seen dor ci kaw suuf ak seigne touba mbacke mam charles fall wacce ci aéroport bi xewal go xamne ñepp akoy bok ba luñu bëgg organiser rek organiser ko dila ñaanal yalla yow mi xamne yaay de lamp fall tv tamit suñu borom yok sa man yok sa xewal ba may la ab radio ak télé bo xamne ni fo bëgg rek organiser yalla katal nga organiser ko ko ñi ngi sant ñepp di ñaanal ñepp jamm yalla ñepp am jamm ñepp am xewal di ñaanal ñi ko jité ñepp nak di ci di sant kenn ko xamne dañ ko wara beral kaddu mato espagnol muy yaqin nga xamne mom café ci mom la ko ñepp xamé ku xam fi café aéroport yaqin ko xamé ko ñi ngi koy ñaanal yalla mu tamit man manam yokko katanam yok xewalam yokko di sant ñepp ñepp lañ sant nak waye nak dañ né tagge bo gis ama jappal ma diw kon yaqin sant nañ ko bax ndax mu café gi ku ñu aéroport yi ci mom ko xam café gi ci mom kon sant nañ ko sant go xamé xam nañ fu mu tambalé mais xam fu mu yem di siar sama xarit pap samba wad di ko ñaanal yalla jamm defal ko tawfiq di ñaanal sama gaay tok ni ñepp bayu ju kenn ñom tala ñom gumbala té bayu ju kenn ku lim dal joom ñom lay ñom ñepp dal bu saba ñi ngi ñaanal ñepp jamm ñaanal ñepp tawfiq di ñaanal sama mbokk transfert yi ñom jamm bu baaxa baax ñi leen di ñaanal bu baax di sant waaw ñom señ bass ñom boga ñom pap di ñaanal ñepp ñom amada ñi ngi ñaanal ñepp jamm ñaanal ñepp tawfiq jere ngeen jëf wa alaykum salaam wa rahmatullah sant na ñepp ñaanal ñepp jamm yalla ñepp am jamm yalla yalla wacc aéroport bi xiwal yalla fi yalla def tawfiq yalla yalla sutural ñepp yalla client yi bari dossier bari bagage yi bari ñu koy liggéey ci jamm ak salaam diko diko jëriño barke serigne touba mbacke barke mam cheikh fall yotam ñi ngi lay yotam wa wañi siar wa lamba yépp nak wa kër serigne touba ñepp wa lamba waaw ñi ngi siar wa lamba ñepp su sama dëkk nak wa ndjar ga lamba ñi ngi siar ñepp di jaajeufal ñepp nak di jaajeufal sama khalifa serigne mustapha dieng mang koy siar baax diko dox wa toyam di siar serigne mor dieng jawri ñom ñi ngi koy siar bay dan serigne dieng serigne abdou dieng cheikh dieng bayu ñu kenn ñi ngi siar ñepp dal yalla yalla def jamm yow tam wa fall tv ñi ngi lay ñaanal yalla yalla yok sa katan yok sa xiwal bañ may la ab télé ak radio yalla manako yalla ko def ñi la koy daganal ci barke cheikh muntaha basirou mbacke yalla yalla may télé yalla yalla may radio ci barke cheikh muntaha basirou mbacke jerejeuf fall waye bu fatou saliw babu dana wa jeure na ngi ni sax jeul sax wa di beugé mbok talibé yépp kana wa di jéggal wadé téléphone bay xawa sonné sax wa jerejeuf té di cheikh modou bamba khadim rasoul waaw di ziar moktar bi yep waaw di beugé wa daara ji suñu nek ni Touba AIB des Fret fi nga xamantene ñun fi lañu am daanaka ñu ngi nek ci bëreub liggéey kay ko te bëre ci traité téré waye daanaka suma suñu bëreub jotaay waaw di nak dewe na ci moktar bi yep ci wéru ko duñu dëgmal ni di ñaan suñu borom nak di dugg ci bismillahir rahmanir rahim jéxalé ko ci alhamdullilah rabbil alamin bëre borom bi nangul ñu suñu ko lepp li ci jaamu yalla tamit nit waaw borom bi nangul ñu ko waaw tamit xétañu ci mom xétañu ci jaamu yalla ci jaay wa li nak dafa rafet tamit duñ ne gulet nak bi mom danaka suma djumul may ñaar bi ñett ba ñent édition yo xamantene daal ma ñu ko fi defé ñaan nak tamit muy bu gëna ful tamit ñort nañ ne dina démé nonu nak serigne babu mom amul tanku ginaaw mom tank kanam la mom sa su ne rek mom waaw ëlëgëm day gatchal dembam wa da day ñaan nak tamit mu gëna ñotël bopam gëna ko samal gëna dolal ni suñu biir tamit waaw tamit ñu gëna nek ben sayd al manam di bëggé wat ga yépp suñu papa ji mom kaddu mi rafet na waaw ñu koy ziar bu wër bok tay bi ñu ngi neele ci bagage wa xam nga ñewé tamit ñu leen di bëggé mom mom jëruñ jaay ni jëruñu daara ji abdallah yaqin mom gatcha nga la ma lañ koy wax
mbok talibé la xam nga paré amna passif ko neexon nak ya fous mais passif mom xam nga mom da ngay sen su mourid da mom danaka mom lolou mandarga la ci mom ñu koy sant tamit diko gëreum bu baax tamit diko ndokal ci bëss bi di ñaan dal suñu borom dal comme ni ngay faral di défé sa suñu dal ñu koy may ñu koy mëna matalé non sa suñu dal di sant ak gëreum bu wër ya rahma jëlé jëf borom Touba ya jëf señ bassirou Bismillahirrahmanirrahim. Di gërëm khalifaam Cheikh Mahamoudou Mahi Ibrahim Niass di gërëm Cheikh Mahamoudou Muntaha ak bëpp khalifa bu nekk Sénégal ñaan leen Yalla wër ak guddu fan ñag fi loolu tama nak wër di contane bu baax ci jotaay bi di gërëm ñëpp nak di ci jital suñu ñaati yo xamna ñom biñ fi ñëwé ñom lañ fekk ni Ahmadou Ndawmi ak Boubacar Saho yo xamna ñom dañoo ñëw ñu yaatal ñu ngërëm bi ci ñom lañ koy yëkke nak ñom ñoy suñu buntu ci aéroport bi waye tamit ñoy suñu buntu ci daara ji waye daara ji tamit suñu wax buñ ci wax buñ wax ba paré tuñ tuddu Abdallah yaqeen mi nga xamné mom mo jëmmal jotaay daara ji fi lepp li fi xew rek bokku na ci nga xamné ñokay jité té Abdallah li mi def ci wër koor bi ni organisé ko su wër koor passé tamit ni la koy doxalé fi ci café bi café gi ku am da ngay nan ku yorutit da ngay nan kon yermande mo fi am mu nek lo xamne lu rafet la nga xamne ku ñew rek dañ ci sawara bok waaw so gisee ñu gën ci sawara ñu suñu serigne Maulana Cheikh Ibrahim daf ñuy wax mu ne bala ma gëm bala ma yek sama tidiane tu rek waxtu lazim da jot mu tey sama krus mais su lolu weso kenn la ci julit ni kon mom gisewul ay ki fi la bok wala nangam sangam yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom la jital te mu yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne mom la jital cheikhul khadim mi nga xamne mom jotaay bi mom lañuy jëmmal ku amone tiofel bu lawa ci mom ku ko beggon la ku am ay maqamay kawé yo xamne yent sallallahu alaihi wasallam jox nako kon fekke da nga ne bëgg nga yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam so ñëw ci jotaay am rek war nga ci gis sa bop da wax deug yalla ñu ci gis suñu bop ndax te sa ñëw jamono bu ñu ñëw rek ñu ci ñu ngi barkelo ci ñu nga xamne mu fi am te xolé wuñu benn beut ne yow tidiane nga wala nangam sangam te lolou dafa nek lo xamne lu am solo kilifa yep lolou lañu proné moy keuru dina yep benn lañ tax ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam lañuy liggéel kon ñun suñu nek ay talib cheikh ibrahim nek ci jotaay bi ni li ci dundam ñom mi rafet dañ ci sant yalla bu baax ndax c'est suñu serigne mi nga xamne mom moñu jox wëru tidiane lolou mom lolou lañuy wax yaatal leen andaleen ak ñep té ci lool lañ fi fekk té ci lool lañuy dox inshallah ñi ngi sant bu baaxa baaxa baax ndax té digënté Maulana Cheikh Ibrahim ak wa ko Serigne Touba digënté bu yagg la ndax té ñepp xam nañ digënté Cheikh Mbacké Gueye Fane ak Maulana Cheikh Ibrahim ñepp xam nañ digënté Alhaji Fallou ak Maulana Cheikh Ibrahim waye dama wax la sax gën na jitt lool ndax té Bayes téré bi mu ñëk bind ni ruhul adab mu ngi ko bind bi mu amé ñaar fukat ak ben kon bobu fekk mu xam xamanté Serigne Fallou fekk mu xam ak Cheikh Gueye Fane waye ci jeexatalu téré bi mu ngi tuddu Serigne Touba mi ngi wax ne ma ngi wax wax ki nga xamne ku tedd ki moko waxon mi Ahmadou mu ne won der bu sa der bu ñuul bu mu la tax nga yaakaane amo xam xam wala nga da nga doye ci parce que mi ngi wax ne xam xam ak wilaya ak lu meunti doon nekkul ci der bu ñuul ak der bu weex Cheikh Ibrahim mi ngi wax lool ci rule adab kon mi ngi sant yalla bu baax di ñaan yalla wéru koor gi ni ci duggé ni bismillahir rahmanir rahim yalla nañ ko jéxalé ci alhamdullilah rabbil alamin té jotaay yalla nañ yagg diko téwé té yalla nako yalla gëna yaatal té xamna inshallah dé gëna yaat tax té yalla mo tax ñukoy def té yalla dina ci duggal loxom assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ha ñu ngi sant bu baax bo le tamit mi nga xamné mom moy suñu patron fi tamit ñu koy sant bu baax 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 ñu ngi sant ñu gaay wa daara jëm ñu koy gëreum parce que gaay nenañ gis nañ yobante bi yexina yalna yalla fayante ak mom yalna yaay mom parce que niko ñep di woyé mi yaay mom nday ji cheikh la teddé ci ñep yalna yalla yokku ay wërsegum yalna yalla yokku wërëm yaay tamit yalna yalla barké njabotam.
jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam manta suñu mag la suñu lepp la mom waaw ñun ñok mom xamna suñu nekkon tamit mom moy jël kaddu go parce que mom moy suñu jaati fi ñun ñep waaw yalla na yalla degeural ko te li nga xamne mu ngi koy yott tamit yalla nako yalla yombalal ak ñep suñu paay yi nekk fi yep ñu leen di gëreem ñom cheikh gumbala ñom puyek da yep bayu ken dal so limé rek da ngay jum jibi gay ñepp ñu leen di gëreem waay yow tamit ñu lay gëreem bu baaxa baax ñu lay ñaan yalla li nga xamne ya ko yang ko bëgg ci media ak audiovisuel yalla na la ko yalla jox ma wax fi moy daraj xalé mom xalé porteur yi ken amul sen fay wax deug yalla ay gor lañu ay jambar lañu vraiment ku yobo di len ñaanal quoi parce que ñun ni ñep ñun ni dañu yag sax ñu la mëna wax ba depuis aéroport bay ba légui man fi la mësa far nak man ci boy la far man fi la far quoi parce que gis nga nit toujours damal ci nga xamanteni del feut toujours ci la bëgg rek dafa am importance da man daraji man dama ci yag ba def nañ ma jëwruñ sax far légui man ma jëwruñ daraji li nak ku ci dégg ci aéroport bi boko fekkewul tam bo ñëwé nga ñëw japp ci parce que chaque jour dañuy défar ay ndogu wa chaque jour dañuy défar ay ndogu lolu yag nak té duñ ci tay duñ ci ki xaruñ ci kenn nak ku ñëw baxna ku ñëwul baxna mais ku ñëw dal nga xamni participer defal nga Serigne Touba defal nga Yalla defal nga Yorenti bi wa ñun fofu lañ ko tek dal wa salam jërëjëf waaw wa salam waaw safar gi ni def ba kané amu musso ci tour pour tudé sama dir 30 ans moy am musso mo nga dégg lool fara ba won nga ni 30 ans ya lo ngi ko tudé moy am musso mo nga dégg lool fi la am fi len ko ko defal safar gi mom tudewun ko minde fideewun ko kenn mom lañ ko jox boy li ni def dañu soxla li ñoo leen gën def li da lolu yombul bi na señ toa ni ci bare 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 ñu am ci gaay ci mom mi la jaar wa kon na ni ñaan kon mu gudd fan am wër ba suñ borom ay njabota fekke jaar ñam yeb bi na señ toa mu fekke njaar ñu njabota bi ci siar baaxa baax señ waaja diko siar diko jox wacc wayam bu baaxa baax kaddu amna solo sama xel day nekk ci abou gueye waye sama xel day nekk ci abdou ñaña waye sama xel day nekk ci mère ñaña ñeer ñaña fall ñi koy siar diko jox wacc wayam bu baaxa baaxa baax kon nak fay ma ni nekk jamono ji ñi ngi fi ci aéroport ay bd feret ci ndogu ye ci lay yaqin ci wajal ndogu yi premier corps gi inshallah lay yeen koy gis nonu mi ngi tey waccali xamna li ci dess sax waaw li ci dess sax beretul xali ci dess ci ndogu beretul ni ngeen koy gis ni premier ramadan di koy len siar di len jox sen wacci way yeen nga gis wa aéroport ay bd barab baangi ni fi la ligéel Serigne Touba ligéel julli ji yépp fi dal la manam fi lay amé ci lay yaqin kon ndogu yi mi ngi nonu di waja paré yeen nga gis équipe bi puy puy waaw xaram ñew jël ko tin puy diko siar diko jox wacci way bu baaxa baax muy ligéel lu am solo nay day jé ni mari jallu ji mom moko yoré mo yoré kël bi di jaayante dem ci bureau yi diko jaayante way man di nekkit mu lay ñu jaayante kon jorin puy ñu lay ziar dina jox sa wacci way bu baaxa baax waaw di len di ziar di len jox sen wacci way ñep di nuyu sama gaay di la nuyu yow dam di nuyu sama gaay sama grand ñom ben ñom lay yaxin di nuyu porteur yi sen président bi idi def nañ sen participation joxe nañu sucre joxe café joxe chocolat joxe lepp ñi ngi len di sat di len gëreum bo bolel tamit bolel saxo ñi ngi koy gëreum mom tamit def na tandarma def na xaaliss yu bari ciaba tamit nonu def na xaaliss yu bari def tandarma te digëna yana day def ay ndogu après ndogu bi nak ñi ngi xaar ciaba yow lay waxal ndogu yi ñi ngi koy xaar waaw tuufé yi na mat wa ji ngi sadd ñep nak di gëreum sama boy yi lay suñu lay yahit wa mom jambar la gis nga yépp boko sadd fi ay affaireu joxe ay café ay joxe ay ndogo ay 18 safar ak yoy yépp mom mokay taxawal fi te yi ngay gis ni yépp jamm la waaw nitu agana rek mo meun yi waaw ma nga yow tamit dam ñi ngi lay ziar di la gëreum yow tamit parce que bo ba leg tam ya gi top suñu affaire yi ay fessel yaay def lepp nuyu sama boy fi ñom benzé ñom jibi gaay ñom murtala ñom serigne gaay fi ay ñom ciadu patiaral gaay yépp ñom arabo djouf gaay fi tout le monde ñep ñi ngi leen di ziar waaw
di nuyu fele wa bassako ñoo murtala gis nga len ñi ngi ci mburu yi waaw ñi ngi ci bagage yi ak ñom ñep sama gaay yi ne ñom jawrin ñep ngi ni wa affaire dal nonu quoi mi ngi nonu waaw da ci gaay yeb japp nak xébu ñu kenn ñi ngi gëreem tamit ñom Abdou Ndiaye joxe nañ sen participation ñom Abu Gueye gaay ñom ñep joxe nañ wa ma sha Allah di ñaanal ñep rek wa ñi ngi ñaanal ñep mom waaw yalla taxal len tawfiq comme niñ ko defé won koor gi passé japp ci ba affaire yeb soti fu nekk ni tay ni ñaan baaxa chauffeur yeb waaw chauffeur yeb tamit garage bi tamit faté na len Assane mi nga xamné moy trésorier bi mom tamit joxé na participation garage bi ñu koy nuyu di nuyu président suñu président bi Sall ñu koy nuyu di nuyu suñu secrétaire général Manadi di nuyu Ousmane di nuyu Assane di nuyu Pape Sar gaay ñom ñep ay jambar lañu wax deug yalla japp nañ ci bu baax waaw kon nak di len siar jeul jeuf sen waccu way bu baakha baax yene ngay gis nono xamna dok li ci def sax beretul waye yene ngay gis Jawrin Lay mi nak ci mi ngi nak ci 19h25 defena côté yoy la 19h25 waaw café gaangi non yene ngay gis waaw deugal yena koy gis jangé jajeuf néna deng nga ko son de frère koku ñi nga Jawrin la yexin la yena gis nonu baax baax ben sa ko jox waccu waya bu baax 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 borom sa bo tout le temps moy ni sa bi ngi nonu la ko jox le aga sa daw dañu xala ay mourant gi sa day am aga sa ñi lepp ay am aga sa lepp ay am waaw boga jël na sa gaay ba pare yow ya dess diko siar diko jox waccu way bu baakha baax Seigne Bass Ahmada siar bu baakha baax kon nak ni ngi jox kaddu gi boga bay jaar ñepp nak ci la ci sant di bëgg bu baax ci jotaay bi jotaay ndek kessé ay atay ni muy am ko tadi ki limo xol amul ay tank ginaaw tankalam la ñaanal ñepp rek ñu koy fekkay ak bari ko li gëna sawaan di gëna bawal waaw nga xamni ati di ñew amul cotiser amul jaxé dara ku nekk na la ma sato nguru wër bi yëpp ñi ne ma sato sukar wër bi yëpp ku tadi fi mën nako yalla nako def ñaanal ñepp jamm waaw ñamagul soxna nekk ci biir gaay tamit dañu fexé jëli waaw ñam benn bëgg ñaar tamit neen may ñaar ay mi jaar baaxa jangeen jëf way bogala diko siar diko jox waccu way bu baakha baax xamna ñi ngi siar baakha baax di bëggal na jël suñu mag kilifa ji xamna señ pap diouf bëggal nañ mu sadd ci ay cadeau xamna mu ñak señ pap xamna su ñëwaati rek jox ñu cadeau yi soñé da ci am solo bu baakha baax gis nga señ cheikh ngi nonu yeen nga koy gis yene koy gis ñoy yere ñom ñoy yere akasa ku pay pal ngeen di deg nonu akasa en siar wax wax de jox sen waccu way ñi ngi aéroport ay bd koku cheikh murtala la ku meuna sikar tur yalla wi koku cheikh murtala la ajax waaw joba ay barkelu diko wax bay pal barkelu bay pal